bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalina sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi del ci sunu jotaayu daara yi ñuy amal. daara ji tey mi ngi am leçon bu ñu tuddee nawaqidul wudu yi toj njàpp. ñu ànd ak yéen ci téere bu ñuy wax asmaawiyu ci leçon ñaareel ba ci darsu saani ba lañ toll di ci leeral lan mooy yàq njàpp ak lan mooy toj njàpp. su ko defee jàpp am na lu koy toj. xam nañ ni jàpp jàngoon nañ ne am na ay farata, am na ay sunna te sunu laxdari yu am na ay yu nga xam ni ay asbaab la, am yu nga xam ni du ay asbaab, moom ay xadas la yu nga toj la yu nga xam ni ci nit ki lay jóge. loolu nag ci la ñuy leeral tey ànd koog yéen ci téere bu ñuy wax asmaawi yu ca buntu ñaareel ba. baabu nawaqidul wudu, buntu di toj njàpp. yàllam xamal yow mukallaf bi ni wafaqallaahu yàll na yàlla wafaqakallaahu yàll na yàlla dëppale la ba li ngay wut ci xam-xam nga am ko ak li nga xam ni moom ngay am ci dégg ci diine. yàlla moom nga xam ni tabaraka wa taala moo wax ni bala ngeen ma jaamu leen ma, waaye bala ngeen maa jaamu da ngeen may xam. aarifuni qabla an taabuduni, jaamu leen xam leen ma jëkk ngeen may jaamu. loolay sababu daara ji ñu koy amal ci laxdar yu, risaala, asmaaw yu, muqaddima. tey ñu ngi ci asmaaw yu, keroog ñu ngi ci laxdar yu, moom la ñu terminé ak daara ji. nawaqidul wudu anna nawaqidul wudu yi liy toj njàpp di ko yàq toj ala qismayni dafa nekk ci ñaari xaaj. ahdaasun ay toj ci boppam nga xam ne nit a koy def njàpp ma toj. wa asbaabun ak i sabab, yow defoo ko waaye daf laa gaar ci kaw gaar gi mu la gaar, ci kaw li mu la arrivé, sabab na sa njàpp yàqu. fa amal ahdaasu yi nga xam ni nag moom ay toj la, fa xamsatun juróom la, juróom yu nga xam ni ñooy toj njàpp. salaasatun ñett ya minal xubul yi mi ngi jóge ci xubul, ci kanam, maanaam liy génn ci nit ci kanamam, awraam ci kanamam. ñaari ya ca des dana ko tudd. waxiya ñoom al mazyu, mazyu la, mazyu benn ndox la buy génn ci nit surtout ci góor. wal wadiyu ak wadiyu, wal bawlu ak saw, ñu koy wax gaanuwaay. yooyu su ko nit génnee ci boppam njàppam yàqu na. soo fàttali ko jàngoon nañu ca laxdar yu ba lan mooy mazyu ak lan mooy wadiyu. pour ñu am temps soo ko bëggaatee da ngay dellu ca leçon ba ca laxdar yu ci lay yàq njàpp. wa isnaani ñaar yi ñu tuddoon dañ laa waxoon juróomi, ñett yi ñooy wadiyu, mazyu ak bawlu muy gaanuwaay. mina duburi ñuy génnee ci gannaaw nit ki, ci awraam gannaawam lay génnee. waxuma soo ko bëggee xam ñoom ñaar, alxaayitu mooy dem joor, dem ci vateer bi. wa riixu ak gelawal. ñaar yooyu su ko nit defee, su nit gelawalee génnee ngelaw ci gannaawam ci suufam, wala mu dem joor wër wanag niñ koy waxee, njàppam yàqu na. moo xam mu sàkku ko, moo xam sàkku ko, moo xam mbette la ko dikkee, moo xam dikkeewu ko mbett.
yooyu ñooy yàq njàpp di jóge ko ci nit. waa ma asbaabu sabab yi lii sabab njàpp mi toj te génnul ci nit ki moom fa nawmu nelaw la saqilun yu diis wa huwa moom nelaw ala arbaatin nekk na ci ñeenti xaaj moom la lay leeralal. nit su nelawee ba yeewu nelaw ya dana sabab njàppam yàqu. nit su nelawee ba yeewu nelaw ya dina sabab njàppam yàqu. mu ni nag dafa nekk ci ay xaaj. mu ni nelaw yu nga xam ni tawilun dafa gudd lool saqilun te diis gann day tax njàpp yàqu. soo jàppee dem nelaw yu diis gann am yaa ngi nelaw ba nit dugg ci néeg bi te xamoo, ba nit ñëw tiim la ba dem ba jël dara ba dem te xamoo nit dugg na fi, yooyu nelaw yu diis la, day yàq njàpp. xasiirun yu gàtt saqilun yu diis, nit a ngi nelaw mu kàllaf maa ngi nelaw yu gàtt la waaye dafa diis gann, nelaw yu matul 5 minutes matul 10 minutes, waaye daal nit ñëw na fi ba def fi li mu fiy def ci diggante boobu te yow yëgoo sax ni nit ñëw la, ndax diisaayu nelaw yi te gàtt lool nag. nelaw yooyu sabab la, day yàq njàpp, sabab yi yàq njàpp la, da ngay nit ka day jàppiwaat. aydan ba tey xasiirun yu gàtt nag xafiifun te woyof toll, maanaam nelaw yu matul sax 10 minutes 5 minutes, waaye daal woyof na toll, da ngay jàppanteeka moom di bàyyanteeg moom ci nelaw yi. nee na nelaw yooyu du yàq njàpp, nit ki su jógee rek mën naa julli. tawilun yu gudd xafiifun te woyof lool, nga nelaw fi 2 waxtu 4 waxtu, waaye rek ku dugg yëg nga, ku dem yëg nga, yaa ngi dégg, waaye yaa ngi jàppanteeg nelaw yi ci ndànk ak jàpp ak bàyyi. yooyu nelaw tamit du yàq njàpp, nit ki su fekkee mu jàpp ca ànd ak njàpp ca booba jamono, su jógee mën naa julli, mën naa def li njàpp digle yépp. waaye nag dañ ni kooku yustahabu sopp nañu minhu ci moom alwuddu jàppaat, dañoo soxla kooku mu jàppaat. sabab yi bokk na ci li yàq njàpp zawalul xaqli, xel mu dem, bil jununi ci saddum jinne, wal irmaau ak xëmte, wa sukuru ak màndite tërëfte. yooyu yëpp su jotee nit ki te fekkoon ko ci njàpp, amatul njàpp ma toj na, sabab yi yàq njàpp la. wayantaxu dana yàq tamit njàpp ba tey, yooyu mu wax alwudu njàpp bi ridda ci murtad, yi nga xam ni am na lenn ci murtad day yàq njàpp, mën nañ ko leeral ba mu yaatu, waaye temps bi moo nu ko dul may. wa bi shikki ak sikk ci fil xadasi, ndax tojle naam tojuma, jàngoon nañ ko, mooy képp kuy sikk ndax sama njàpp li toj na am tojul, jàppal ni toj na. dana yàq njàpp wa bi masi zakkari ak góor laal awraam kanamam, bu nga xam ne almutasili buy jokk la bil kafay ni ci ténq mooy lii di weex ci loxo, su laalee awray nit ki góor gi njàppam yàqu na, moo xam nag da koo laal ci biiri baaraam yi wala da koo laal ci ténq bi, bu mu ci doon rek njàpp mi yàqu na. aw bi baatin asaabihi wala ci biiri baaraamam, aw bi janbayhi wala ci peti loxo yi, fu mu fi laalee awraam moom góor gi dana sabab njàppam yàqu. walaw bi usbu'i, donte baaraam la bi nga xam ni zaidi ndollent la, ñi am juróomi baaraam amaat beneen bu ndaw fii, donte baaraam booba laal na sàkkaraam awraam, njàppam yàqu na. in xassa jéem yëg na nag bi lam si ca laal ga,
maanaam démb bi muy laal yëg na ko seen tiré ni loxoom laal na awraam yàqu na kon loolu mooy yàq njàpp kon su ko defee loolu moo doon leçon bu njëkk bi ci sunu jataayu tey ñu ngi leen di bàyyi ba beneen yoon ñu àggale buntu bi nga xam ni mooy buntu li yàq njàpp wasalaamu aleykum wa rahmatullah